ngeen jëf mbokku internet Ndemen TV mbokk yi ñu leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaani di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal mbokk yi tey ñu ngi fii ci diwaanu Pikine diwaanu Pikine lañ nekk tey seet si fi benn champion parce que li may wax rek Pikine goxu làmb la tey ki ñu seet si nag muy champion war a def sorteem le 28 mars incha allah fii si arène nationale kooku mu ngi wuyoo ci Boy Maroon doomu Pikine bi war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Boy Lo doomu Caaroy bi mbokk yi kan moo ñu woo borom structure bu mag di Go Salam Gora Ndoye et son frère Abdou Salam ñoo ñu woo le 28 mars si arène nationale grand combat bi war a dox ci diggante comme ni ma ko waxee léegi Boy Maroon ak Boy Lo waaye nag Go Salam production yemul foofu daf ci toftal ay combat yu neex a neex waaye nag comme combat bi tey ci lañ nekk dañuy waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Boy Maroon balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy bàyyi mbër mu nuyoo bu nuyoowee ñu dugg ak moom ci waxtaan bi question réponse xool ni muy waajalee digganteem ak adversaire am bii di Boy Lo mbër entraînement yi ak koor gi wàccaayu daal balaa loolu yëpp nag dañuy bàyyi mbër mu nuyoo ñu waxtaan mbër maa ngi lay siyaar. maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la bëgg di la jox sa wàccuwaay di nuyu Kouloukoum di wax onze billahi mina seytaani rajiim ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur maa ngi nuyu ñëpp képp kuy fam si Boy Maroon mu lay ñëw waaw di nuyu waa école de Gana Seras bu baax a baax fi ngeen ma fekk nii di leen bëgg bu baax di leen jaajëfal gaa yëpp képp koo xamante ne daal yaa ngi fam si Boy Maroon mu lay nuyu di lay ziar di leen wax ne kooru jàmm koor gi nag ñu ngi ci boobu ba léegi di wax ni gaa yëpp daal kooru jàmm daal mooy suñu mbokku chrétiens yi musulmans yi yëpp ñu ngi leen di wax kooru jàmm waaw di nuyu taalibe Baye Atta yëpp képp kuy taalibe Baye Atta Boy Maroon mu nga jox sa wàccuwaay di leen wax salaamaaleykum. loolu am na solo mbër wàcc combat préparé combat si biir weeru koor combat bi ñu ne quelques jours moo des wàccaay bi nu muy demee yomb na wala yombul. non yomb na yombul. parce que xam nga tamit entraînement moom dafa ànd ak fraîcheur. waaw ànd ak tamit kattan. tamit boo wooree xëy na yenn yi doo ko am. waaw tamit sant yàlla quoi ñu nekk suñuy staff am na ñu liggéeyee ak koor yi quoi. métti na méttiwul daal ñu ngi koy meññee daal en tout cas. ñu ngi koy meññee. day am changement par rapport bu fekkee nekku leen ci koor di waaj a combat séance yi ni muy demee. waaw dañuy bàyyi ba dog. bu ñu dogee ba pare ñëw def benn séance après bu ñu demee dallu tuuti ba ay 1 heure du matin 2 heures du matin ñu dem dégluwaat beneen séance. bu ñu ñëwee xëy ñëw dallu. loolu am na solo nga ñëwaatal ñu tuuti ci palmarès bi. palmarès bi maa ngi ci 8 combats 7 victoires benn défaite. champion nga loolu champion kañ nga dugg ci làmb. man maa ngi dugg ci làmb 2019 laa dugg ci làmb. le 21 avril 2019. sa premier combat koo ci bëree lool. sama premier combat maa ngi koy bëre Zarko 2 bu yëmbal. laa bëreel daan ko. mën nga ñu ñëwal tuuti ci adversaire seen tur yi ñoo xam. waaw ñi ma daan naa Zarko 2. daan top 5 bu Kër Mbaye Fall. daan Vito bu Diamaguène. Vito bu Diamaguène. daan Calamber. daan Sathior. ak yenn gars yi am na ñoo xam ne xam naa Fatou Seye. waaw. xam nga la daan. man X9 moo ma daan X9 bu Guédiawaye. X9 benn. moo ma daan waaw. bu épi Walfadjri waaw bokkal ñoom Balen bu ndaw. waaw moom champion la moom it. champion maa ngi koy nuyu passage waaw. ku baax la moom tamit. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. ndeysaan. fi mu toll nii xam nga Boy Lo. waaw xam naa ko bu baax a baax. da nga ko xam ni xamul làmb wala da nga ko xam bu baax. mais yàgg na ñoom bokkante ci mbapat yi ñoom mosu ñoo laale nag. mosu leen laale. nga bëri jaar ne. waaw. lu tax daaw leen laale. non xëy na balaa moo yegg si ci poul bi mu ñàkk wala moom balaa moo yegg si ci poul bi man ma ñàkk affaire yooyu noonu. mais yàgg nañu daje ci ay tournoi daal. parce que man bi làmb ji taxawee tase nañ arène nationale maag moom ma ne ko dégg naa sa combat ak Boy Maroon mu ne ma kooku moom arbitre bu sifflé moo ñu tàkk. waaw mbéy mi loolu la teel a déclaré moom maanaam moom ci biir wax rek moom dañuy kii maa ko mën fu day wax xalaatam rek xam nga moom boo nekkee solo ko moom di wax moom da ngay foog ni yaa mën quoi. est-ce que moom daa jàpp ni Boy Maroon te xam ne Boy Maroon bii nii moo gën a aspect Boy Maroon bu fi nekkoon. sama absence xam nga dafa woon benn genre absence 2 ans. gëj a bëre. gëj naa bëre 2023 2024 su ma juumoo. daa gëj a bëre. waaw am benn maladie bu ndaw bu ma xawoon. dab mais sant yàlla. moom nag bu jàppee ni Boy Maroon boobu moo nekk Boy Maroon bi moo gën a pire Boy Maroon boobu.
parce que xam naa li may liggéey xam naa li nekk sama ginnaaw ak ñu nekk sama ginnaaw man Pikine dañ maa boot instant nii man ragaluma dara parce que fu ma tourné gis ay champion yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla champion ku lu fadril lañ kon man tiituma dara ku am Eumeu Sène am Boy Niang am Ama Baldé non doo tiit keneen kon du Boy Lo moom a jaaxal ci sama lamb moom bu tëddee nag naan amul combat wala moom day gaawal lamb ji moom loolu mën fuuf loolu la wax moom mën fuuf waaye le 28 yàggatul yaa ngi ci yàlla yóbbu ak jàmm dem ci jàmm mais na xam ne am na combat bu baax a baax Boy Lo am na combat bu baax man waa bi nga ko seetal le 28 incha allah loo mën a waaj ko te xam ne man Boy Maroon du ma ñooñu ñi ngay nuyu wala ñi ngay yóbbu ay 30 minutes man du ñooñu man ci fraction de seconde man libéré say supporters. ay supporters yëpp dañoo am hémorroïde ndax toogaay bu yàgg. bàyyi li ngay wax ay supporters yëpp hémorroïde la ñu yor ndax toogaay bu yàgg. ndax du leen libéré instant yii kenn sawaratu la ñëw combat ndax combat bu yàgg man ci 3 secondes ma libéré stade. mais yow yaa ngi koy dugal sa waay ci combat bi de. fraction de seconde ñu jeex ci gars yi ñu ay 30 secondes man 3 secondes laa koy may lu mu ci deful ma fekk si ko yóbbuwaat ko bu ko ba ca dama lay dalal man ngay fekk si. waaw may fekk si waaw. dama lay dalal. ba pare bu waat la nànk caaroy wane ne ëpp ma fa ay mbokk. ay xeexam moom. bu ñu xeexee ma door ko ma daan du. defal ndànk déedéet Boy Maroon defal ndànk Boy Lo amul mbëg booy yi ñemewuñu xeexam moom. déggoo ma la wax Boy Lo bu ñu xeexee ma jàngal ko xeex bu ñu bëree ma jàngal ko. yow Boy Maroon sax nga dëggal sa arbitre bi dàq nga dagg jéem yi daw xeex ngeen ak Boy Lo yow. Boy Maroon ñaata kaw la am laaj ceewaatal Boy Maroon maa ngi ci 4 kaw sama combat bi mu daan. allahu akbar. te mi si ma buñ teg fii yëpp am na yoo xam ne Boy Maroon tey bu demee yéen jël na ko yéen bu ci daanoo final ci daanoo wala bu leen demee final. day séddu daal. man fu ma dem damay naru. waaye nee na ay waay Boy Lo mbirum def. waaw man du ma fubal ay demi final final rek laay fubal te du Boy Lo laay fubalal final nag samay adversaire ñu ngi ci kanam. kon da ngay jaar ne dafa bokk ci kii bi rek. non kii dafa nekk ci loo xam ne lu mënta ñàkk rek. waaw lu mënta ñàkk moom faaw mu am quoi dafa. premier grand combat moom moo mel noonu moom ku ñu la mënti wax da nga jël pour suqale ko rek bokk ci gars yi mais du ma am moom bokkuñu sax yoonu lu am. waaw mu la combat bi gën maa neex. waaw ñëwal. saako jël mu jóo ba mu daw génn saako yi. daw génne sar bi sax laay wax. du ma génn saako waaw mu Boy Lo. waaw ay mbokk lañ. ñoom ñaar suma juum ay doomu ndey lañ. waaw moo tax lamb ji nag nekk lamb joo xam ne man daf ma gën a neex. dafa mer te bu may jaxase waa Bool. kan moom Boy Lo ëppale ma Bool dara. lan la wax. bool yi sama mbokk lañ. waaw man am naa mag yu say Bool. waa Pàcc Lambaay bi ngay gis nii dañ may jàppale ci sama lamb di sonn ci samay combat. waaw kon man mënoo maa jaxase waa Bool. man maa ngi ciy woo ñëpp ñooy jàppale ma. kon nag jàpp ne combat bi combat Bool yi la combat séeréer yi la. combat waa Pikine la waa Pikine ñoo soxla. te Pikine bu soxla ñëppay ñàkk. voilà loolu laa bëgg mu xam ko bu baax a baax. mais doomu ndeyam boobu nga dóor ba mu daw loolu moo ko metti loolu la bëgg a fay si. daa bëgg a waxal ci loolu. loolu ci def kon ndax dama bëgg a jël. loolu ci def kon parce que yaa dóor doomu ndeyam ba mu daw génn dafa ñëw pour fay si. dafa bëgg a jël si revanche mais revanche boobu xam naa ne moom du yomb ci moom de ndax bu ñëwee mën na jël lu gën a pire xam nga kooku dafa daw. waaw waaye boobu moom dañ koy suul ci stade bi. déet waay incha allah ba le 28 mars wax yi jaratul muy bëri. parce que moom booy wax sax te ki ngay waxal du ko gis. bu yàgg da ngay waaw mais moment bi moom wax na jëf dina jot incha allah moom nag daa waxul xam nga daa waxul. dina wax lamb yi ñun ñoo ko war a jaay. waaw parce que suñu grand combat dañoo war a woote ñëpp ñëw. non day wax ne ñooy jëli mu wax xam ne ndaanaan la man ndaanaan la. waaw ñaari ndaanaan nag ay jàmbaar bu ñu dajee dañoo war a wone seen bopp. dëgg la ñu ay jàmbaar lañ. dëgg la ñu xam ne ñii kat dañ leen a fay te li ñu leen fay jar na ko ñoo war a jaay suñu lamb. dëgg la waaye bu toogee ci ruqam moom ci jëm boppam ñun ñëpp mën nañoo loolu fii kenn dàquñu loolu. dëgg la mais man ñaanuma yàlla ci li ma lëlu ma lëluwaat lu ëpp loolu te man kenn dégguma ci làmb. dëgg la man moom bëri na 3 combats xaw ma 4 combats sama feebar. te ba bële kenn déggu ko ci làmb. dëgg la lan moo ko waral lëlu bu muy lëlu na génn. na génn ñu jaay làmb ji dama bëgg nga gën ñu jaay làmb ji. waaw affaire yi nekkul toog ci suuf rek. am na loo wax suuf nee nga tàppet la wax ko mu dégg. moom tapet bu mag la. booy loolu tapet bu mag la man maa la ko wax man Boy Maroon. te le 28 mars nga xam ne yow dawoo jàmbaar daw ko jàmbaar yaa ngi fii Manoir yaa ngi fi Indien yaa ngi fi. Manoir Pikine am na tout. Pikine yaa tout. Manoir bu ñuul bàyyi nii. boo ñëwee dëkk bi boo koy dégg Boy Maroon nii ñun daw ñëwee de. mais wàccaay bi maa ngi for ci yooyu béy waa bëri bi génn nan ngeen di waajee seen biir yaa ngeen di gis. wax dëgg fa yàlla combat bi moom xam naa ne loolu moom dama ciy sawar a wax. waaw parce que combat bi wéetuma ci benn yoon. auparavant nag maa ngi doon dama cee wéet. waaw wéet bi wax ma ci wàllum partenaire. waaw samay partenaire ñu ngi may jàppale bu baax a baax.
su ma limee damay juum ku ci mel ni Jacob Balde Penes Ndiaga Thiam Ambroise aw ma seen fay ñoom ñëpp dañu ñëw jàppale Babacar Balde surtout Babacar Balde kooku day sonn ci man ak yeneen gars yëpp ñu may jàppale ci contact yi fii wax dëgg fa Eumeu Junior su ma limee rek dama juum Batista ñoom ñëpp dañu ñëw jàppale ma ci combat yi waaw di woo suñu grand yi tamit même bu ñu gisul tamit nañ ñu jàppale ci biir parce que stade bi dañ ko bëgg a tëj gise fermé lañu bëgg te ñu stade bi Gorondo dañ ko war a delloo njukkal waaw dëgg la parce que affaire bi dafa sonn ci làmb président amateur làmb rek lay dox ci làmb rek lay dox góor xam nga dama lañ ko war a delloo njukkal parce que góor dafa avance bi dafa yàgg ci moom parce que avance bi mun naa def na 2 ans te boobu ba léegi góor mu ngi xàddiwul te terewul wallaay luñ manqué mu ne la mbër loo soxla nangam ak nangam ñëw yëkkati jox la kon góor waa Pikine dañ ko war a gëstuwaat làmb dañ ko war a gëstuwaat bu baax a baax a baax mu gën ñoo jàppale tamit gën ñoo jàppale te xam ne gën na jàppale tamit amateur yi maa leen di woo ngeen ñoo jàppale kii góorandoo bu baax a baax a baax incha allah parce que sonn na ci làmb ji bu baax a baax a baax boobu mook Abdou Salam quoi waaw di woo waa Pikine nag waa Pikine maa leen di woo surtout nag ngeen ñëw jàpp ci blog yi parce que tamit instant yi génn retour bu doy waar lañ bëgg a def retour bu doy waar bu booy mënoon boo xam booy mënoon bu bees tàq nii lañ bëgg waaw nii loolu lañ bëgg préparé nag yaa moom boobu nii lëg bi bu ma ñëwee moo njëkk wax booy mënoon néew lu kon préparé loolu tamit yaa moom ak sama kosu Baba Diallo maa ngi koy nuyu baax sama papa Gana Seras ko sama kosu la sama papa moo toog ne waaw mooy sama kosu ba léegi mu ngi fii di sonn ci man guddeeg bëccëg waaw nekk sama ginnaaw Ibou Senghor encore ñu dem dañuy sonn ci man bu baax a baax ñoom mol 1 gars yëpp waa école de lutte bi yëpp maa leen di ziar dañuy sonn ci man bu baax a baax a baax a baax a baax waa Pikine li ma la wax rek ngeen ñëw jàpp ci blog yi jàpp ci ticket yi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp monsieur le maire maa ngi lay woo ci combat bi monsieur le maire maa ngi lay woo ci combat bi nga ñu jàpp di def retour day métti dafa am moyen dafa war a laaj moyen voilà Sey Diop maa ngi lay woo bu baax a baax ci lamb ji voilà gars yi maa ngi leen di woo ngeen jàpp ci blog yi bu baax Pape Sarr kooku sama grand la sama lépp la démb rek ñu ngi déggante ma ak moom day jàpp ci lamb ji Pape Sarr lamb ji sa lamb la loo ci deful nag ci yow la booy mënoon daal bàyyi na la ak boppam waaw loo ci mën nag defal waaw di woowaat Assane Thiam na ñoo jàpp ci lamb ji bu baax a baax maay ba lamb ji sa lamb la waaw jàpp ci bu baax ak waa diaspora bi sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax ñoo jàpp ci lamb ji Cheikh borom Italie jàppal ci lamb ji bu baax a baax vieux min sama mag kooku sama mag la borom Amérique na ñëw jàpp ci lamb ji bu baax a baax a baax waa fii seen mbaaraan nag mënu leen bàyyi sama dëkk maa leen di woo mooy sama dëkk cosaan waaw nañ ñëw jàpp ci lamb ji ñaaru fiisel bi maa ngi lay woo tamit nga ñëw jàpp ci combat bu baax a baax wéet nañ trop côté boobu nag bëgg nañ kaar yi jógee foofu bolo yi tamit jeex waaw di woo waa Mbassis Lop waa Fatick Sobeen bàyyi ma leen Faye borom Sobeen maa ngi koy woo docteur Faye kooku mooy booy mënoon kooku bu ñu waxatee booy mënoon te yàlla ak moom la bi ma feebaree moom ma jël en charge téye ma këram ba nii may nekkaat nii kon day ama fayam boobu bilaay di nuyu sama gars yëpp ñuy sonn ci booy mënoon ñëpp booy mënoon mu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Pikine ñëpp si Satiba bi yëpp ñëpp nañ ñëw teel a ñëw te tamit lamb ji li ma leen wax rek woote wuñ ci violence woote wuñ ci dara surtout lamb ji lañ cee war a ñëw fair play suñu adversaire ñu ñoo ko war a accueillir comme tey moom moo ñuy fekk si nañ ko accueillir defal ko bagage gu ñëwaat ko ndànk ba biir caare voilà ndeysaan loolu am na solo sa adversaire nag ngay waxal wax bu mujj kàddu gu mujj gi sa adversaire waxoo ko waaw li ma koy wax moom xamante nañ bi xaw ni li ma koy wax day gudd Boylo li ma lay wax Boylo waaw xamante nañ ma ak yow waaw fiñ daan jaar wax ko pa bi mu yaakaar pa bi nekk mbaaw waaw jaay nañ ma ko xam ne pa boobu sama pa la nangu nga ko loo fa mënul am ci yow la mais su ma ñëwee remonté li nga fa am bàyyi li ngay def lu mënul am ci pa bi lu mënul am ci pa bi ci moom la mais man su ma ñëwee remonté ko ndax pa bi sama pa la waaw di ko wax ne lamb yi na nga ci waaj bu baax na ko ay mbokkam jàppale ndax xam ne booy mënoon day bëre day xeex bu xeexee ma dóor ko mu daan bu bëree ma jàngal ko bëre te 3 secondes laa la may ma la 30 secondes may ma la 1 minute 3 secondes laa la may foo nekk ma fekk si la fa voilà loolu am na solo mbokk yi lii lañ leen andiloon tey champion bi di Boy Maroon ñu waxtaan ak moom incha allah le 28 mars fii ci arène nationale Go Salam production moo woote borom structure boobu di Gorondo yi suñu grand frère ak Abdou Salam son frère jumeau ñu leen di kontaane di leen jox di daje incha allah Boylo maa ngi ñëw boo ñu leen sa waay wax maa ngi lay seet si incha allah jërë ngeen jëf.